kàddu lu foor la te gor su ne da ngay sàmm sa kàddu nit kàddoom rekk la am te nit da ngay gore ba xëy dee ñun ay doomu gor leen donc nit man damay bëgg a def dara nii sax damay xalaat que ni man fi ma juddoo su ma xalaatee fu ma dëkk secteur ba mu daj amul su wala sunu famille amul kenn koo xam ne lii mas na kaasal donte su lu baax la sax damay mel ni ku fiyeerul sax si li may def ndax damay ne kii lii gisuma ko sama famille alors que ni si li ma nekk lu baax la man xam naa ko ndax doxuma daray caaxaan man amul dara loo xam ne maa ngi koy dox daray caaxaan si lépp lu ma nekk su ma demee sax bay nekk ci dara tey lu baax barki sëñ Fallou damay xolaat ne pourtant sama famille amul kenn ku si doon lii amul kenn ku si doon lii amul kenn ku si doon damay mel ni ku si découragé waaye damay mel ni damay mel ni en même temps kuy chargé waale sama bopp ne lii àdduna lépp gëm-gëm la nit loo gëmul rek doo si avancé te nit loo gëmul mën nga see ñàkk dara bulletin 0 ngay am barki sëñ Fallou gëm-gëm rek am solo donc gars yi encore ñi ànd encore ak ki nga xam ne moo di Daawda sunu caméraman bi nga xam ne moom mooy loolu lu baax rek lay wax ci moom barki sëñ borom baax la yàlla na ko yàlla taxaw yàlla na yàlla defal ko lépp daal waaw lépp lu mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal yàlla def ko li gën ci moom waaw jàpp naa ni nit moom li gën ci yow rek nga war a ñaan te yàlla moo xam des fois doomu aadama mu ngi xëccul loo xam ne lu soori te pourtant ne xamul sax ndax lu gën ci moom la wala lu gëmul ci moom donc li gën ci yow rek am solo donc gars yi encore merci je vous remercie yéen a ngi àndoon ak ki nga xam ne moo di seen frère Ngaaka Saloum dëkk fële ca Saloum mooy loolu ànd ak kii di Daawda nit bu baax la